xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 di la wax ne itam nga daal di abonné waaye itam activer cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugg rek ngeen mën cee jot. niki dem mu njiital gouvernement bi Ousmane Sonko daal dinay fàttaliwaat bu baax a baax ne duñ trahir ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw yi fi jot a ñàkk seen bakkante la ko waral nag du leen lu dul réew mi daal di baax ci noonu itam moom njiital gouvernement bi daal dinay addu ci li nga xam ne nag moom moo di opposition bi comme na mu ko waxe woon foofee ca Grand Théâtre moom nag daal dinay fàttali ne nañu opposé wu ngir di joxe li nga xam ne nag moom moo di ay idée waaye itam pa nekk ci derub nit di ko xas ci noonu itam daal dinay tontu ne ñun soxlawuñu li nga xam ne nag moom moo di opposition sac à main maanaam loolee nag la muy tontu du kenn ku dul ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany ba tax na daal moom njiital gouvernement bi fàttaliwaat na ne bu baax duñu fàtte ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jot a ñàkk ci seen bakkan ci li nga xam ne nag moom moo di réew mi te la ko waral nag du leen lu dul ngir Sénégal daal di baax waaye itam ñooñee nag la ñu leen mën a fayee du leen lu dul defar réew mi ba mu baax ba fii ak 5 ans ku ko gis xam ne nag réew mi daal dinay sensé yooyu lee kàddu nag di kàddu yi ki nga xam ne nag moom moo di njiitu gouvernement bi Ousmane Sonko.